يخدم بالعين وليس يدركه سنة ورانينا بالأيد وتسيء لكم هو كريم هو كريم يلا مجرم ورحيم وهو القريب واللطيف والصمد
kon daba fi nga teg sa tànk fa la bu la nday yàqul bàyyi yàqula nga laq ak sa ngërëmal waajur foo jaar di nga am bis kon sa bis bii noo ngi ñaan ci dara ji Cheikh Issa lépp loo ci bëgg ci biir ak ci biti yàlla ko sëñ Touba def ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall am nañ ci yaqin nag ndax man Ousmane kenn jëralu ma wax lu dul dëgg jëwriñ Pape Thiam mu sëriñ Assis Fall a ngi nii toog bu nekkul woon dëgg du fi ñëw man mii su nekkul woon dëgg doo ma gis lu waay de woote mu di ay caaxaan doo ma woo bu doo ma fa gis damaa jëlale jëwriñ Pape Thiam mu sëriñ Assis Fall ak gaa yi toog lu baax doo ko leen jaral jóg guddi kon noo ngi ñaan ci dara ji sëriñ Bamba bu Samb fa nga bëgg a egg di nga fa egg kenn mënu ci dara kenn mënul ci yow dara barke Cheikh Ibrahima Fall fa nga bëgg a egg di nga fa egg Samb góoram la ilaha illallah Fall la ilaha illallah yow yàlla la ilaha illallah dimbal ak yërmande la ni ñaan yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Mustafa Fall Assis Mamoud Mustafa la ilaha illallah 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 Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Mamoud Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah Fall yàlla yaay buur di borom la ilaha illallah yaay borom jàmm ñi la ilaha illallah. Olof nee na day xeeñ waaye Olof Njaay daf ñoo nax bu naree naqari sax bu baxee dina xeeñ waaye bu naree neex xam nga lan lay bu baxee lan lay xeeñ neex te lii li mu xeeñ yaakaar naa neex na ndax Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñëw na fa tabaarakallaahu bégal ñëpp ci yonent bi doon ubbil baayam Cheikh Saad bu Samb waaye lu jiitu Saad bu di jël soxna Daba sunu nijaay yi di say nijaay ñu tàmbalee di la gërëm nee nañ safoo nga leen faale nga leen
jàpp nga leen yëg nga leen yaa ngi leen di jàppale tabaarakallaahu ci li la yàlla wërsëgale fa tabaarakallaahu nee nañu nag ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan yàgg wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nag maa ci yokk ni li daloon mbaamu Mouhamed Ndiaye mi yàlla bu mu la dal xam nga lan moo daloon mbaamu Mouhamed bi daa bañoon a dem yow nag yàlla boo bañ a dem yàlla na nga dem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñun ñëpp lenn la ñuy def mooy déglu ki nga xamante ni mooy fa tabarakallah Alaaji Saad bu Samb Alaaji Saad bu tu es la fierté bourgeoise tu es la fierté sénégalaise tu fais la fierté de tous les fils de Mbour dem nga fu ne si kir Mbour indi trophée bu yàggul dara nga jógee Algérie ci festival bu mag jël trophée bi yóbbuwoo ko Dakar yóbbuwoo ko fenn donte ne fépp nga may soppe waaye bu ñu waxee nga ni guddi guddi Mbour soppe yaa ngi ci ginnaaw ne ma ñëpp tàccul Saad bu ngir yonent yàlla Muhammad micro bango nga bëggal ñëpp ci yonent bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله خاتم نبينا وإمام المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوت عليكم دخول الإسلام وأعلنت عليكم دور كبيرا أبدنا وأن الماء بقدرة الله تعالى أحققت ودبكم بلا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماغي زيار بو باخ مبولم كليفا yi nu fi fekk ci jotaay bi ndax nag yàlla dogal na booy dugg ci kër waroo teggi ca bunt ba dangay jaar ca bunt ba sinon foo jaar rek ñu jiiñ la leneen loolu nag li mu yund mooy barab bi nu ñëw sunu ay waajur rek lañ fi fekk nabiyun ala kulli naami muqaddamu وفيهم كرام وهو أسماء وأكرم محمد رسول الله نبينا لا كل لنا
محمد المصطفى مختار تها ابن عبد الله أين رسمامي خير قريش لب لبهم جواي موني خير وعن محمد المصطفى تدنا المختار كي يحبط حمل ميتها كي ابن عبد الله بابا حمل خير قريش لبلدهم nalawam yooyu du ay nalaw ma ne deewam kooku du ay dee yi ñu xam ndax dee koo xam ni ak tëraayu bàmmeel boo xam ni boo ko ne asalaamu alayka yàlla delloo ko ruuga mu fay la nuyoo kooka deewul ma ne ñu dem Madinatu Munawwara jaabante nañu ca sardin ba nee na maa béy di béy fii wa min bari rawdatun min riyaadil janna diggante sama nit fii sama minbar fee jardin àjjana la ku dem Madina nooy nga fa parfum bu bés da nooy fenn ma ne ku dem Madina gis nga fa xet goo bés da nooy fenn ku fa dem nooy nga peex moo xam ne amul fenn fu dul Madina kooku mooy dem di bindeef ba dem leena ci leeram la yàlla amale mooti nekk def yëpp leeram googee ci la yàlla defar jant bi leeram googee ci la yàlla leerale weer wi leeru Seydina Muhammad ci la yàlla leerale lamp yi tubaab bi defarul dara ndax lamp yi di leer matière kese la waaye li tax buy leer ba ñuy
leeral leeru Seydina Muhammad lañ ca balancé góor ga nee na bi nuurihi ataahuma fil kawni wa uxtiyal ubada sirawni jaada alayhi ba kitaabu suhud Seydina Muhammad tafaddulan lada alxiyaami wa sujud jaalahu imam risli alkiram fi masjid al aqsa wa fi kulli maqam jaalahu وسيلة الأنام سيدنا محمد وخضر بعظم عظام بعمدات قوم عيسى أنا سقي سيدنا محمد بعمدات قوم عيسى في وكن بكل حدث عليه لا قوخ موقمون تكيكون لا نيخ كانيكون لا نيخ waaye ko Seydina Muhammad yàlla waaye góor ga nee na waaw waaw bu mu def la ñooñu Isa daan def bu ko teg balaasu yàlla déedéet nee na bul ko def doomi yàlla ndax yàlla amul doom inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yashaa duma baale bakkaaru bokkaale bakkaar bu rëy la ci yàlla waaye yàlla jurul kenn juru ko lam yelit walam yulat yàlla amul dendandoo moo tax sunu sëriñ Cheikh Sadbu naan daamadaatu xawmu Isa fi waxkum bi kulli xasadin alayhi daama suhuduhu li zaati fa habba fi zaati man ayaati min dëhra tahariri kitaabuhu jaddi laa yuxtasa taarifuhu wala yaxi lu dul alquran dinañu ko changé di dolli ay article yu dul jeex ak a wàññi ka defaraat mboolem téere ya waaye alquranul karim ba mu wàccee ci sama ba léegi kenn changé wu ca dara kenn dolli wu ca dara kenn wàññi wu ca dara te jamono bu ñëw at mu ñëw weer wu ñëw programme bu ñëw alquran a ngay wax ca loola waxoon nañu ko démb jàll na moo tax mu ne dahru tahariri kitaabuhu jadid laa yuxtasa taarifuhu wala yaxid waa ji may way ku ko bëgg dexe nga ku ko sopp dexe nga tant bi maa fi gën a bëgg Seydina Muhammad di ngeen ko wet tant bi maa fi gën a bëgg Seydina Muhammad kon nag bu dee am na keneen ku ma gën a bëgg yonent bi te doo taxaw na ma maa ngi nii ñu ma gën a sonalay bëgg bi doo ko bëgg doy na dexe ba ana sa yonent bi bëgg bi doo ko bëgg doy na dexe bëgg bi doo ko bëgg doy na dexe mu ma doon
baax la waaye nag bii dafa wuteeg yooyu li ma wax léegi rek yenn jigéen la yu toog am yëg-yëg ci lii muy def mu bëgg ko ngir yeneen bi te mosuloo tegante ba tey bii la ñu mas a gisee defe naa ni bi nu waxee téléphone mooy keroog bi ma ko daam passé mu jàpp bés bi ci biir bu gàtt bi ndax defe naa ni diggante le 27 ak léegi yàggul dara te le 27 lañ ko jàpp bu ma juumul ñu jàpp bés bi mu organiser ko waaye li tax mu am ci doole mooy ay mbokkam la dajale waxtaan ak ñoom ay mbokkam la dajale ak ay wéyjuram gis nga bu taxawoon jéem koo def bot di ñëpp defe naa ni kon bés bi du mel nii waaye dañ ci waxtaan ak ay mbokkam ak ay xaritam ak am di jàmm ak ay kilifaam yàlla ci la ci roof barke li ma bëgg a wax mooy yonent bi la ko defal te sëtu yonent bi ñëw na kon buñ ko defoon ba mu jeex te kenn ku takk ci yonent bi teew fii ci wàllu deret lu tere bés bi baax waaye ñëw gi mu ñëwit day firndeel ne yàlla nangu na ñaan gi mboolem kilifa yi ma fi gis defe naa ni yëkkati leen yombul ndax ku mel ne sunu xarit monsieur le maire El Hadj Modou Gueye ñëw teew bàyyi yitteem yëpp moom naam tànkam luwul dara ndax sàmm bu jógee léegi dina yëkkati loolu waaye di wax itam suñu xarit suñu frère koo xam ne fa tabarakallahu ci lii ñuy def ci la judd ginnaaw loolu yàlla dénk ko xam-xam mu yàgg servir Mbour ñu nekk xale yu tuuti ci tantu Cheikh Mbaye Ndiaye Samb muy teewinu rafet di jàppale waa Mbour di jël ay teraanga ak luy defar dëkk bi di ko indi ci dëkk bi muy Tafsir Coy moo ànd ak délégation bu am solo ñëw teew honorable député ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla def garab yu gën a rëy yooyu ci barke Seydina Muhammad di ko ndokkeel bu baax jàpp nañ ko mbir yu bari waaye sunu xarit sunu frère Cheikh Tidiane Samb yàgg noo wax lu rafet ci moom ak taxaw bu mu ko taxaw loolu dañ ko fàtte di nuyu bu baax itam monsieur le maire El Hadj Mbaye Gueye di ko jox wàccuwaay mu ngi nali di ko ziar bu baax moom itam di bokk ci famille bi bokk ci kër gi. Sun ami juk lambai nyewe kodane Sango mam si anta baca mamda Salam Bisa pemam si anta baca bilang dari salam Borong derem Defaninya bakal mami sering amal sandi Hamidah Sering amal
حميد هذا أمانة دين الهجاء البراء يا يوم مستمع وصلي وأنا صبري مرة يا إلهي مجلسي أول المرير أنا كيف كنا بذكر كتبيرا وإن أراد الله نصرنا
Coumba Ndoffène dafa doon buur nekkoon ci réew mi ak moroomi buuram waaye nag yàlla nga barkeele mbiram keroog ba ñu tuumaalee Serigne Touba mu taxaw jël ay responsabilité ndax doomi buur wala buur du daw te du doon ragal dafa jël ay responsabilité ñu laaj ko mu ne kii ngeen ma wax de li ma xam ci moom mooy taal daaray alquran di jàngale alquran wa tabarakallahu jërëjëf coy di jàngale alquran ak yar nit ñi ci lislaam man Buur Siin Coumba Ndoffène loolu laa xam ci moom seede boobu nag moo tax le 7 juin bu nekk boo demee jaxaaw moom rek daanaka ngay dégg ak màggalam ci buur yi fi nekkoon kon fa tabarakallahu baax wala ànd ak waaju baax rek moo am solo cër boobu nag ak deret jooju day rogalaan ndax arab yi loolu la ñuy wax ab dammu dasas deret dafay rogalaan nit fa muy soqi ko ak ka muy doon moo koy taxa am jom dina baax nag ñu ko koy fàttali looloo waral ñuy tàggaate ñaare sunu mbokki géwél yi ndax daañu la fàttali ki nga doon tax nga gën a góorgóorlu xoolaat sa bopp ah macha allah yow itam waxuñu accam ndax sama waajur dey daf ma daan ñaanal di ma wax ne yàlla boo xamante ku amul ngërëmu waajuram ma ne ko lu tax mu ne ma ku amul ngërëmu waajur boo xamante moom day dellu ginnaaw delluwaale la ginnaaw kon nag yàlla la yàlla yi boole ku am ngërëmu waajur alhamdulilah ñi ma xamante ne ñëpp ci kaw suuf kenn ku ci ne bu ma duggee ci fameem damay gën a fier ci moom damay gën a dëgëral sama ànd ak moom ndax damay gis ni ñu koy taggee daam mii tam looloo ko dal ndax ku xam waa njare fa tabarakallahu xam fa mu bokk xam ne ay borom yi xam-xam lañ ana màgget ah Adja màgget kon nag fa tabarakallahu yow itam yow yaay sama yaay ndax sama waajur noonu la tudd soxna màgget yàlla yàlla barkeel leen ah bu ko defee nag daam air bi lay tëjee danaa kontaan ngeen fa tabarakallahu sunu xarit Mamadou Diaw dem ba Chine def ci liggéey yu am solo ku ne xam na ne clé USB yi ngeen doon tàmmoon di gis bokkut ak yii tabarakallahu sàpp bu def ci 13 titres mu tuddee ko je suis là muy maa ngi fi xam nga kan laa yërëm ku dégloogul lii waaye bu ko déglu moom fa tabarakallahu mu ngi noonu liñ koy weccee nag bariwul ñaari junni képp la fa tabarakallahu bu ko defee ma bàyyi alaaji continuer foofu macha allah. waaw jërëjëf Pape kele yi ñëpp mën nañu am son yi ci plateforme yi waaye li may wax barkeelu ci mooy barkeelu ci liggéey bi kon nag na tas ci mbooloo mi incha allah rabbi ndax boo duggee YouTube wala nga dem ci yenn kii mën nga ko am xam nga daf ci am woy wu am solo moo way Seexul Xadiim te gën a ñaaxaat taalibe xam nga mooy ban. nañu bàyyi jëf lu tuuti tuuti dem di ko naan nit a ngi jëf yu rëy rëy doon taalibe taalibe Bamba du ci dara waaw sa bis bu Tuuba tuuti tuuti dem di ko naan ana mu di loxo te xel ñu bëgg a màggal Tuuba taalibe Bamba
noonu li ci des yéen ñi ci ginnaaw déglu leen jërëjëf Alaaji Cheikh Ibou Camara Alaaji Daawur maa ngi lay nuyu di la dalal bu baax di la tatagal sama waaji du ñiim te duñu sunu waaji du ñiim te duñu geru ngir سيدنا محمد رد صلاة وسلام سيدنا محمد من مالك الملك سلام صلى الله عليه وسلم عليك يا داعي سلام خذ بيدي يا سيدي تيك يا محمد يا من لا سيادة وجود يا من له براءة يا من له سيادة يا من له يا من لا شفاعة
soppey Seydina Muhammad fatabhu minni siya Serigne Makhtar Mbacké ñu ngi lay dalal bu baax di la jox sa wàcc waay jërëjëf Mbacké ku baax ku tedd baax fatabhu minni siya anta muqilu hasana sulwa jajarawai fatabhu minni siya anta muqilu hasanat nabi مسعول حسنات خذ بيدي يا سيدي إن شاء الله سيدي محمد تودي دلاتي يا رسول الله يا خبيبي يا حبيب الله يا أسف الورى يا محمد خص نبينا بأفضل القسال خص نبينا بأسرة القسال سيدنا محمد لم يقتنم خط ولا له زلال يا نيخوي وادي ما يوخور والأرض ما يحرج منه تبتلي لبلو جنة موم سوسينا قدان ونقاو بمجيخ نروارنال محمد رسول الله والأرض ما يخرج منه تبتلي جنجي من ديف كذا زباب وأن حقا ممتنيا ننتهي من خفه يرى بمسان دي دوخ داول جيسو ndax ni muy gisse ci kanamam lay gisse ci gannaawam man qalbuhu yara kama yara al-amam sayyidina Muhammad تنام عينه والقلب لا ينام سيدنا محمد وادي ما يوي والعبد ما يحل منه تبتلي موي لمسجد جمال شيشي والنقو كساس بابا حقا ممتني وهي من قلبه يرى كما يرى العمام ومسجد دخداو للبتكويو كسو جناوا نمو يجيسي كنامم مصطفى نوني ليجيسي كنام dara daaw gungu ci ginnaawam waaye tanaamu aynahu wal qalbu laa yanaam waajaane xol ba daawul nanaw Seydina Muhammad bu ma sànni dox ba dajeeg yow ci mbeddi Makka yi moo gën a teggi na ñëpp yonent bi ndedi yàlla daan tuuti waaye nabi bu dajeeg yow dalay may nga jàll mooy njëkk a dellu ginnaaw du buuxante Rasulullah du xëccoo du gengante waa ji may way mu ma saana ñëw ci naaj bi fekk nit ña toog ca kër garab gi moo daan
fene woon naaj wa Seydina Muhammad sang bi may way bu la masaana jox loxo boo rocciwul sa loxo du dindi loxo moo bëri yërmaane moo bëri teggin sang bi may way bu ma sànni dox da daan temp daawul yëkkati suuf sa doxinu ramatu la daan dox Muhammadu Rasulullah bayu Fatima bay waaji may bokk na ci tegginam ya bokkut ak góor yi jamono bi boo joxee sa soxna dépense bu añ bi naajee nga dal ci kawam waaye loolu dal loon yeneen bi da daan toog di xaar lu lekk gi naaje naaje daawul soññee kenn du Seydina Muhammad moo bëri teggin moo bëri yemaale waaji lam yatasawab huwa sabiyya ولد مقتولا إليه التابع تعرفوا ما خمجن يمن من تعرفوا ما خمجن يمن بولامي wala xamu leen ñun ñoo ko riiri waaye ñanaaweeg rabi àll yi xam nañu waaja kooku moo dox loo garab ga moo wax loo mbët tuma moo ñaan te ndafee Seydina Muhammad sangi ba jamono ji soxna Dabaya Amara mani soxna Roqaya ya malal ndax man boo tuddee yeneen ci bi laal nga sama warab te yaa jël guddi gi jagleel ko Mustafa te xanaa xamoo ni fuñ ko tuddee te tuddu gëdde gu ci yow teew na fa nga yëg foog nga ñàkk ko yëg Mustafa gi ci géew bi loolu leer na ma kenn du yonent Yàlla Muhammad wallaay li ma wax dëgg addi yonent bi waaye buubu yàlla na la yàlla fay yii dama koy tàgg wallaay dama koy tàgg yàpp na kon baa ma faf ko fi sa sëriñ ba si ay mu nee na innal faata suxiba tàndarma ji Medinatu Munawwara la ko jëlee bu yàggul Alaaji Cheikh Ibou Camara kon day xanaa ma barkeelu ci rek yéen ñi koy daal baal ma téye ko rek بحب خير المصطفى صلى عليه من وفى له بكل ما وعد من بيتو وعيني لم تنم نينا دما تدي بغ نلاw واي sama ñaari bët yi danoo bañ ne duñu nalaw la ilaha illallah ngir bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad ki nga tantal bi tu ayni lam tanam min hubbi sayyidil umam Seydina Muhammad ya habaza zaka saqa min hubbi Ahmad sanad insanu ayni yakhriqu yantibi بدمه ويحرق وتارة تحرق مثل تساقط البرد محمد رسول الله رقق عصمي ودمي سما درير سما يق سما يد تلبسين كبك سيدنا محمد رسول الله رقق عصمي ودمي ثم نبي الهاشمي ينتبه أكيد رحم مثل البكاء من ولد ما جاي البكاء جوي yoo xam ni kenn mësu koo gis sama jooy yi may jooy ngir bëgg Yonent bi boo ko bëggee méngale lan nga koy méngale mooy jigéen ju say fukki at ak juróom
nit ba muy sëy yàlla mayu ko doom ñëpp di ko xas ñii di ko gaafal ku nekk di teg lu nekk ci deram xam nga ni kooka ame na naqar waaye benn jamono yàlla may ko mu wan nu lor ëmb juróom-ñeenti weer am yaakaar mat ñëw mu dem hôpital yàlla may ko doom bu góor gi nee na ku nekk xam na ni soxna soosu kontaan na waaye fa mu uufe doomam ba koy nampal ay nalaw këf ko mu ne gam-gam di nalaw tëral doom ja jawetam bi mu ne gimmi yow gisatul doom ja ndekete sàcc nañu doom ja ku nekk xam na ni soxna soose dina jooy ndax xam dina jooy xol dina jooy deret waaye Seex na nee na jooy yi may jooy moo raw jooy yooy ñu ne ko jooy yu raw jooy yooyu jooy lan la mu ne ngir bëgg gi ma bëgg sama maam te mënu maa toog ak moom loola laay jooy bu ma sañoon yow yeneen bi sa dox ya ngay dox suuf say dox ci sa diggante dàll ak sa tànk ba man lay doon bu ma sañoon yow nabi suuf si dox ci sa diggante tànk beeg sa dàll wi man lay doon peppi suuf yi góor gi nee na su ma sañoon peppi suuf yi bàyyi ko ca sa tànk bi sama jëmm lay doon yaa laytani ak a neexoon kuntu turaban alayhi yaa laytani ak a safoon ma yaa laytani ak a maa doon kontaan yaa laytani man sàkku ak a maa doon dëkk bu fekkoon yàlla dama soppali def ma suuf yow yonent bi nga may joggi may laal sa tànk bi yaa laytani kuntu turaban alayhi walaytahu akramani bi waslihi ñu ne ko lu tax mu ne ndax kullu nabiyin bu ñu demee foofee depuis yonent keroog yomal xiyaam kullu nabiyin yonent yëpp yawma asul basar keroog te bisub ñàkkare baag tiitaade bisub tàng ba taxta liwaahil mustaaf qad tawara kulluhum ñoom ñëpp ila samaa jaage kanam yi di daahi tilka shaa kullun ila jawari huwa fi xinan bi fadlil baari daam yonent bi yonent yi nee nañ yàlla lu tax Muhammad gën ñu yàlla ne leen yéen yonent yi da ngeen di jëf ngir man yàlla ma kontaan waaye man yàlla lu ma jëf dama bëgg waa ji kontaan mooy Muhammad moom laa leen bëggale yéen nit ñi bi ma ko sàkkee man yàlla di ko xool ngir kontaan rek a tax man yàlla waaye bi ma leen sàkkee ginnaaw moom laa ko bëggale ngeen di xeetam yonent bi moo tax bu yomal xiyaame yonent yi bay dekki naan nafsi sama bopp laa dal waaye Seydina Muhammad mooy dekki naan ummati ana sama xeet yi moom rek ñu yemale ko foofu defe naa ni xool yëpp sedd na dama mënul woon a arrêté ndax Serigne Makhtar mu tedd nii dugg si di nit ku baax di deretu Cheikh Ahmadou Ba Rasulullah
هو البدر ما دون الله